Rewmi 24 TV. soxna Khady Kébé yaa ngi ànd ak jamono jàppale ne seen borom kër amati na ndam am na tur fii ci Cité Fadia waaw ñun ñu ngi Seydina Ousmane moom lañ ko tuddee tey tombé alxames 14 décembre 2023 jàppale ne tey amati nañ ndam parce que amati na ndam Ousmane Sonko amati na ndam ndax bés bi nga xamante ne dañ ko doon àtte état wu Sénégal wala wala mafia wala système bi di ko néewal doole suñu borom may ko ci ndam mayaale ko ci turandoor kon lii ak yëkkati ko donc da ngeen ko xamee ñëpp fii nga fa Cité Fadia derrière lycée El Baya fii la Seydina Ousmane amee turam tombé alxames 14 décembre 2023. mi ngoog daal di nay doy waar 14 décembre 2023 kon boog mu mel na rek loolu daal ay mbiri yàlla suñu borom la rek Ousmane Sonko doonul ku ndaw ci réewum Sénégal ginnaaw rek ma nga xamee ne tey jii lañ demoon rek ca tribunal rek ngir rek mën ko dugalaat ci liste électorale yi daal di nañ ko ci dugal waaye it daal di nay am turandoo bu bees ci 14 décembre 2023 bi mu doon loo xamante ne guleet rek politiciens yi di am ay turandoo yi toll nii macha allah ci Sénégal kon bokk ñuy ñaanal xale bi rek yàlla na ko yàlla may gudd fan ba mu rek mën a eggale ay mébétam rek doon magum diine magum lislaam ni nga kon Seydina Ousmane mu sell mi daal mu mel ne rek askan bi moom la ñu bëgg ba saa yu ne rek ñi ngi def rek ay jëf yu rafet yoo xamante ne rek dañ koy jëmale ci moom ñii di génnee seen alal ñii di génnee seen doole ñu ne ñi sax mu jaral leen seen ay bakkan mu mel ne kon lii mosul am fenn ci Sénégal ginnaaw ba nga xamante ne rek tey jii la woon ca tribunal ba ñu daal di koy rek réintégré ci li nga xamante ne rek moom mooy liste électorale yi ñuy wax noppeeguñu ñu daal di koy rek tuddeewaat doom ci 14 décembre bi mu doon loo xamante ne kon mel na ne président Ousmane Sonko moom mooy wéy di la si xoolu Sénégalais yi ndax kat lii yàlla moo ko def du kenn ku dul yàlla suñu borom kon Seydina Ousmane daal ñu koy ñaanal rek mu daal di nekk président Sénégal 2024 ci présidentielle 2024 yi ñu jëm ndax kat moom la askan bi yëpp wóolu.